أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission wérgu yaram ñu ciy waxtaane lépp loo xam ni day jariñ nit ki muy ku góor ak ku jigéen moo xam tawat ji ci yaram bi la nekk lu ci mel ni ay diabète lu ci mel ni hémorroïde ndoxum siti lu ci mel ni bët yi xasan lu ci mel ni cataracte lu ci mel ni mboolem feebar yi dal nit moo xam virus bu ko dugg la wala boog feebar bu développé ci biir yaramam la waaye dañuy waxtaanee li jëm ci wàllum góor ndaka góor goo xam ni du yëg boppam ci côté yépp di waxtaane jigéen gu dul yëg boppam ak gu am ay métit ci awraam tey sax mooy thème bi dañuy waxtaane jigéen bu kanamam di métti ak ku dul am bànneex ci say lan mooy saafara bi waaye dinañ ci yokkaale waxtaan góor bu yëf yi yolom koo xam ni maanaam yëf yi daa yolom nga xam ni dina jugal waaye jug bi du dëgër dafay yolom noonu bokkut ak ku dul jugal nga xam ni moom dara am du jug waaye bii nag ku yolom le la koo xam ni dina jugal waaye bu jugee day yolom maanaam du dëgër ak ki nga xam ni góor la waaye bu sëyee ba noppi day yëg coono bu metti maanaam saa bu daanoo day yëg coono bu metti yooyu nag la ñuy andi fii ci table ji tey waxtaane ko dinañ leen nuyu nag siyaare leen bu baax a baax a baax a baax a baax waaye tamit jaajëfal mboolem ñiy topp wérgu yaram TV di ñaan ñëpp ñu abonné kuy seetaan vidéo bi abonneel ci chaîne bi te boo abonné ba pare da ngay laal cloche bi ci wet gi boo ko defee dina la indil tableau bu am ñetti sonnerie nga laal ba féete kaw boobu mooy waral vidéo bu ñëw da nga koy teel a jot ci sa téléphone te doo nekk di wër ba sonn di jaajëfal nag ñi nga xam ne abonné nañ ñëpp ak di ñu topp saa yu nekk ñu ngi leen di safoo di leen bége nuyu nañ ñëpp di wax ni émission bi yéen a bokk ci ñi koy suuxat ndax demoon nañ bay benn instant gëjoon nañ ci lool gëjoon nañoo def émission gëjoon nañ ko ci dugal waaye seenug topp ak seenug yónnee message tax na ñu amaat motivation daal di ñëwaat ci liggéey bi comme niñ ko waxee jigéen bu kanamam di metti ci wàllu sëy yi koy waral mën na bari mën na nekk kanam gu xat mën na nekk ay tawat yoo xam ni dafa nekk ci moom ba su ko góor laalee kanam bi day metti nga xam ni bu dee sëy day metti lool du ci yëg dara mu mel ni daal àddinaam dafay tukki wala mu mel ni dañuy xotti kanam gi loolu nag lu doy waar la loo xam ni nit ki war na cee def ay saafara ndax ku sañoon soo nekkee ak sa borom kër bu la laalee day neex ci yow waaye du nekk loo xam ni day metti ñu indil leen nag benn produit boo xam ni naturel la nekkul ay garab yoo xam ni daf lay gaañ wala yuy am effet secondaire waaye diñ lay wax naturel la boo xam ni nit ki da koy jëfandikoo ci yaramam te du ko wàññi dara ñu jaxase ko mélangé ko wax la li nga xam ni mooy njëriñam di massawu nag sama mbokk yi nga xam ni ñi ngi ci biir sëy te doon ay jigéen waaye di massawu sama mbokk yu góor yi di yor ay soxna te yëf yi du demee noonu allahu alam yàlla moo xam li nekk ci biir lépp waaye ci xam-xamu doomu aadama fu ko suñ borom subhanahu wa taala yamale moo tax saa yu ne nit ki day gëstu lu jëm ci li nga xam ni mooy jariñ doomu aadama bi ci xam-xam moo xam ci wér gi yaramam la moo xam ci yeneeni xam-xam ñun nag suñ borom natt nañu dañuy gëstu ci garab yi di gëstu ci yaramu nit ki waaye tamit di gëstu ci li nga xamee ni moom mooy ay shifa ñu jox la ay solution yoo xam ni moom moo koy indi kuy topp suñu émission tamit mën nga di jokkoo ak ñun boo demee ci seen YouTube bi ci à propos bi di nga gis suñu numéro téléphone ak suñu numéro WhatsApp numéro bi dina nekk tamit di affiché ci écran bi nga xam ni mooy écran vidéo bi moom ngay seen noonu muy affiché numéro baa ngi noonu mën nañ koo tudd
moo nekk ci à propos bi 76 457 63 04 mën nga ñu jot ci 78 306 73 52 mën nga ñu jotit ci WhatsApp boo defee 70 597 97 64 loolu nag buñ ko defee pour yaatal mbir mi la pour nit ñi di ñu mën a jot di mën a laaj waaye tamit ku ñu bëgg a gis ak ku bëgg a jëflante ak ñun incha allah mu yomb la. dana taxit nag léeg-léeg am nit ñu baax ñu xam ni dañuy yónnee seeni xéewal di ko jàppalee liggéey bi ñooñu tamit dana yomb ñu am jaaruwaay pour di def loolu ndax bari na ay nit yoo xam ni dañuy bañ ko tudd seen tur ñoom ñoo koy bañ waaye dañuy joxe seeni hadiya di ko jëmale ci wàllu liggéey bi ñuy gën di mën di dem ci àll bi di gën di mën di dugg ci gox-goxaan yi di gën di mën a defar ñoŋal liggéey bi di xam garab yi di indi liy jëriñ doomu aadama yi di leen ko jox kon ñooñu tamit bokk na ci ñi yéen ñiy diglu te di ci jëriñu xam leen ni tamit ñooñu di ci def seen loxo ñooñu tamit am nañ leen jukkal kon yal na leen yàlla defal loolu ci seen misaanul xasanaat maanaam mu bindal leen ko ci seen balaasu yiw jigéen nag bu kanamam di met ak jigéen bu dul am bànneex ci say ñaar yi mën nañoo xaw a nekk benn ndax ku sa kanam di metti ci booy sëy mën na tax doo am bànneex waaye tamit ñàkk am bànneex mën na waral kanam bi di metti waaye kanam bi mën na metti te doo nekk ci sëy ndax mën na jékki-jékki di metti wala muy xesan di fet-feti yu mel noonu nga ci yëg ay sentiment yu neexul waaye tamit mën na nekk boo commencé sëy tamit mu commencé di metti nga xam ni bu la sa borom kër jegee sa fit bi dana rëf xam nga tey sa guddi moom dara du baax loolu nag bu la dalee am nañ fi ay garab yoo xam ni da koy faj waaye tamit am na yun lay digal yoo xam ni boo ko defee di nga ci gis tan di nga ci gis neexiit kon ki nga xam ni bëgg na faj ko ba mu wér ba nga xam ni moom tuwarkallaahu day daal di yëf yi day daal di am solo lool ci moom kooku mën na ñëw seet si ñu waaye nag ñun ni ñuy liggéeyee nit ki su ñëwee wala mu jokkoo ak ñun danañ ko wax waaye li ci am solo rek mooy bu ñu gisee moom loolu moom dana tàggoog moom ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala waaye tamit mën nañu jokkoo ak ñun ci bu ko tegtal bii leerut mu wut ci ay leerlu bu baax a baax ci numéro yooyu nga xam ne moom lañ ko jox waaye tamit mën na diglu tegtal bi bu baax jàpp ko defal ko boppam te du jar sax muy woote waaye du jar sax muy ñëw loolu nag mooy lan ki nga xam ni dafay metti moo xam bu nekkee ci sëy ak bu nekkul ci sëy wala du am bànneex ci sëy ba waral kanam gi di metti loolu tamit lii lay def maanaam wutal karité bi nga xam ni naturel la am nekkul bu original bi nga xam ni moom karité bu jógee ci karité bi la nekk guñ di ko rax wala dara mooy bu rafet bi bu baax bi bu bees bi soo ci wutee loo xam ni day fees kopp yi ñuy ndekkee kopp kaw si yi comme yi tolloog walaat nga def ci karité ba mu fees waaye tamit nga kopp boobu nga duy ko ak lem ba mu dégg nga boole lem bi ak karité bi nga bati ko ba mu jaxasoo nga def ko ci ab pot nga denc ko nga jaxase minaase lem bi ak karité bi ba mu jaxasoo karité bari na yoo xam ni da koy faj ci doomu aadama bari na nit ki su koy diwoo moo xam ci kanam la moo xam ci yaram bi bari na yoo xam ni daf koy faj ci doomu aadama waaye lem tamit bari na yoo xam ni daf koy dindi moo xam ci biir la wala ci bitti nit ki naan lem ak kiy diw lem ci aw yaramam kooku lem bi day protéger yaram bi ba yaram bi tawat yu bari du ko dugg loolu nag xëy na ñu bari xamuñu ko jàpp nañ lem moom neex na aussi macc ko lekk ko lañ xam mais lem nga di ko diw ci sa yaram kooku day protéger der bi
day tax der bi du am jafe-jafe di gaaw a am ay góom wala muy gaaw a am ay picc wala muy gaaw a xasan boo koy loolu lem gi ci boppam da koy dindi soo boolee karité bi nag ak lem bi bati ko dalay joxaat leneen loo xam ne lu am kaaraange la lu am sécurité waaye luy faj loo xam ne day def da ngay gis faj bi da nga koy gis directement kon jigéen bi bu defee loolu ba pare maanaam bu ko bati ko ba mu jaxasoo da koy def ci pot mu denc ko léegi bu demee ba war a tëdd guddi ci fan yi nga xam ni borom këram du fi nekk ci fan yooyu la koy jëfandikoo nga xam ni su ko diwee kenn du laal kanam bi du ci sëy du ci def dara da koy day daal di sol yéreem bu amee caleçon mu sol ko bu amul caleçon mu sol sip ba pare daal di nag wodduwaale ko wala mu sol sipp wala mu sol sax tooy blouson wala dara loo xam ne dina ko mën a fanaanoo su ko defee bu diwee kanam bi nag day diw pegg yi ak biir gi day diw pegg yi maanaam li ci kaw der bi ak li ci biir ci bunt bi ci xonq-xonq yëpp da koy diw ba mu daj su ko diwee ba pare nag mu daal di sol loolu mën a wax mu daal di tëdd bu xëyee suba nan lay def bu xëyee suba day wut ndox mu nuggal ko ba yaramam ñeme ko mu raxase ko kanam gi ba mu set te moytu nag di def saabu ak yu demee noonu ci kanam gi lu bari te mu koy raxase ndox naturel ñu bari nag dañoo jàpp ni moom kanam bu ñu ko jàpput bomb ko ba mu set aussi day am jafe-jafe mais set gi baax na waaye nag nga di ko raxas bu yamamaay loolu dina dindi ay yu bari yu lay dal yoo xam ni kanam gi day dem ba faiblesse néew doole day dem ba nga xam ne gaañ ko day yomb loolu raxas bu ëpp bi ci saabu bi ak njàmpe bi wala nga koy raxasee lu xam ne waroo ko rafase loolu moo koy indi kon bu ko defee nga góorgóorlu ci bu baax a baax nga di ko def diir man nga ko def une semaine bu fekkee sa borom kër daf fi faral di ñëw lu bari wala nga def ko weer bu fekkee ni sa borom kër daf fi gëj lu yàgg li ñuy bañ rek mooy def ko ci ba pare di ci sëy te fekk boobu mi ngi ci waaye dañu bëgg boo ko ci defee nga bàyyi ko ci ba suba nga nuggal ndox ba mu nugg nga raxase ko ndox mu nugg boobu ndox mi bu mu sedd bu mu tàng mais na nekk lu sa yaram ñeme ba pare du sedd soo ko defee ay fan boo seqatee ak sa borom kër di nga ni lii kat alhamdulilah yéex naa koo def waaw lii kat yéex naa koo def da ngay gis fet xasan yu bari yu mu daan def day dañ aussi tamit waxuma la fiq ak sa borom kër waaye sa borom kër lu mën di nekk ci moom boo jëloon lu ko ëpp foofu liggéey ci ak moom day mel ni yow alhamdulilah ni bànneex bu mat nga ci yëg loolu nag ci du di yëg bànneex ak ci kanam gi di metti yëpp ñoom ñoo koy def su ko defee dina delloo siwaat bànneex bi dina delloo siwaat kër gi daal di neex li mu soxla moo di ko am waaye nag na def attention bu baax ndax damay jàpp ni dina neex ci moom ba mujj borom kër bi sax nag di demande naan ko sonn naa mu naan ko déedéet mbir mi kay moom mënut a jeexee noonu daal yow daal xam naa ne nangam may jégalu nag ci waxin bi dama bëgg rek nit ki jariñu bëgg nit ki xam li may wax lan la kon sama mbokki jigéen ñëpp ñu nekk ci sëy lii tawféex la ci yéen lii yërmande la ci yéen waaye lii jàmm la ci yéen kon na ngeen koy jëfandikoo bu baax a baax koo xam ni leer na la alhamdulilah kum leerul wooteel ñu gën la leeral feebar la ak faj amul na boo nañ wax lépp rek mu leer su ko defee tamit ci côté góor gi nga xam ne yëf yi bu jógee du dëgër ni mu war a dëgëre day xaw a yolom wala sax bu sëyee ba pare mu ànd ak coono bu xam ni day mel ni moom daal day miir wala day mel ni ku màndi nga xam ni daal moom dëgg benn yoon boobu sax bu ko defee du ci mën a delluwaat ndax lan pour mu amaat kattan gu mu demaatee day jafe loolu day mel ni jaan joo xamee ni dafa màtt nit te lugguguñu nit ki faatoogut noonu jaan ji di sonne noonu la ku góor ki di sonne ci loolu kon góor googu bu ko loolu dalee moom góor gi nga xam ne yëf yi dafa yolam ba tey moom it mën nañu seet si am nañ fi ay garab yoo xam ne da koy faj carrément ba mu dañ waaye tamit mën na jël tegtal bi ñu koy jox ci kaw
mu defee ko niñ ko waxee bu ko leeree su ko leerul mu jaar ci numéro yi nga xamee ni moom la ñu joxe. kon gépp góor gu loolu dal maanaam bu sa yëf jógee di nga yëg ni yow jugal nga waaye boo demee ba war a jote nag affaire bi day mel ni day xaw a yolom ba nga xam ni daal li nga bëgg dëgg doo ko mën maanaam li ñu naan day perdal nit ki day perdal day dem ba jaakaar ni moom tey war na mën a jëfandikoo affaire bi mel ni luy peer nga xam ni daal du dëgër na war a dëgër nga xam tey bu doon dooleem yëpp bu ko ci defoon du tax mbir ma jëm fa mu jëm day mel ni luy dëng-dëngal mel ni loo xam ni dafay yolom kooku la ñuy waxal ak ki nga xam ni bu sayee ba pare da ciy yëg coono bu métti métti kooku nan lay def yomb na karité bi ak lem boobu ñu wax lay boole ba ti ko comme niñ ko waxee ko jigéen ki mu di ko diw ci awra bi su dee def loolu mu boole ci nag daal di wut li nga xamee ni moom mooy xasum guy suñu guy yi ñu koy wax baobab xas mi lay wut mu raxas ko ba mu set mu def ko ci ndox lu mat liitarum ndox mu def ko ci xas mi nag lu fees ñaari loxoom baax na mu raxas ko ba mu set mu def ci liitaru ndox mu bàyyi ko ci ba mu saf ci ba saf ci maanaam tey bu ko ci xëyee def mën na ko cee bàyyi ba midi mu dindi ko su paree mu jël kii bi ndox boobu mu def ko ci butéel su ko defee ci butéel moom lay raxase awra bi nga xam ne moom la diwoon li nga xam ne moom mooy fi mu diwoon lem bi ak karité bi kon noonu kooku noonu lay def beneen garab bi mooy day wut li nga xam ni moom mooy petit cola ak gerte kemb day wut petit cola ak gerte kemb su wutee petit cola ak gerte kemb juróom-ñaari petit cola lay jël mu daal di wut lu fees loxoom ci ngëbu gerte mu boole ko dëbb su ko dëbbee ba mokk mu jaxase ko su ko jaxasee ba mu jaxasoo mu dëbb ko ba mokk rumbux ba nooy muy comp ñaari baaraam yi ci kanam ak benn baaraam bu dey bi lay comp mu lekk guddi suba ak ngoon maanaam mën na koy def suba midi ngoon ñetti yoon ci suur bi kooku bu ko defee ab diir yëf yi day dëgëraat mu boole kooku di ci diw lem bi di ko raxasee ndoxum xasum bu baaw baab bi muy guy mi yàlla dina ko defal tawféex bu tiimatee jigéen du mu tiimati du bëgg mu bàyyi ko te bu ko bàyyee day bëgg mu ñëwaat te kenn du ko wan ginnaaw kon góorgóorlu leen ci baax ab jàngale la woon akub yeete bëgg rek nit ñëpp wér yàlla nañu yàlla defal tawféex assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.